sant sëñ Tuubaa rek min athatin sëñ Tuubaa rek li balsatin xabilta sëñ Tuubaa rek xataa idi kamalaha bajalta sëñ Tuubaa rek min athatin jërëjëf sëñ Bam li ma taalif ci atum assasine li balsatin ak balsasin xabilta lépp nangu ko xataa idi xasaayidi sama xasida yi nangu ko kamalaha bajalta kamaalaha ginnaaw boo ko nangoo ba jaltaa nga màggal ko yow yàlla jërëjëf sëñ Bam xoolal ma Fatihul Bichri Sëriñ Saliou moo waxoon ne ku koy jàng ku mu jox la ko ñu jéggal kon yow mi koy jàng noo mel Sëriñ Tuubaa wax na mel ne mag ca gànnaar noo def ak Bichri mu ne tekk mu ne ko bari na loolu waaye ñàkk te bu ko taxawoon du ko ñàkkati Ahmadou nga ca Bichri mafatihul Bichri wal amni wal janna fi salaati wa taslimi ala muqimi sunna mafatihul Bichri wal amni wal janna fi salaati wa taslimi ala muqimi sunna maa ko la siñ xëy ne ko waaw ñun bu ëllëgee bu ñu Sëñ Tuubaa ràmm ba noppi ba war a dem mu ne ma si am sutu yaay gone ma ne ko lu waral loolu lu tax nga dem yaay gone mu ne ma ku la bàyyi nga naan Sëñ Tuubaa ñuy ràmm mu ne ko Sëñ Tuubaa duñu ràmm fu ñu jëm kon mu ne ma maag ko mel ne yow de Sëñ Tuubaa duñu ràmm jëlu luñ ko jóg sax man ko loolu kon ñun fu ñu jëm mu ne ma Sëñ Tuubaa de samaam nee na Sëñ Tuubaa nee na ko ñii rekk ko jëral jóg muy waa këram yi ñii woowee ay doomam nee na ku ci def noonu yi nee na ahlu badar lay àndal ñuy tari fusti bi sarfi xasanaat ma ne ko kon ñun ñu ràmm mu ne ma xasida yi moo ñu ràmm fekk maa ngi yor ab jaalibatu maraaxib nii téye ko mu ne ma lii nga yor lu mu doon mu ne ko jaalibatu mu ne ma gis nga jaalibatu mii daa am lu mu bëgg am lu mu bañ gis nga boo ko saxalee ci li mu bëgg bàyyil ko li mu bañ soo ëllëgee soo faatoo bu ñu la yoree ci bàmmeel bañ woon la ginnaaw mooy yaatal sa bàmmeel ba mu yaatu mu takk ndiggam yor jëmm joo xam di la tegal ay xéewal kafe nga bëggam ataaya ginaaram xar loo ci soxla mu di la ko tegal neen di la ko tegal ba lépp wër la mu ne la ndax doy na nga ne ko doy na mu ne la kon baax na jërëjëf ba woon la ginnaaw nee na bu la wanee ginnaaw na nga doon ko sëñ bi yow tubaarkàlla xéewal yi bari na lool waaye waroon naa laa xam kat muy la may jaalibatu maraaxib ba nga daan jàng yaqulu abdullahi wa huwa ahmadu xadimu man sumaatuhu muhammadu bismil ilahi wa huwa arrahmanu wa huwa arrahimun qaada lil amaanu alhamdulillahi ala alkitaabi ma shafiil musibil itaabi طلاب جملة الذين أبلغوا ليتوجه ورب المنذر wóolu sëñ Tuubaa rek gëm sëñ Tuubaa rek jërëjëf sëñ Bam mbooleem koo xam ne suñu borom namm na ci yow ak texe ëllëg faw sa xol dana ma jublu kon nee naa la bayit wi jar nañu murid yi ñu sax di ko sant ba faatu jërëjëf sëñ Bam jërëjëf sëñ Bam qulubu jumlati allazina aflaxoo liyatawajjahat wa rabbil muslihoo xol yi ñaar texe ñépp ñu ngi ci man Ahmadou Bamba jërëjëf sëñ Bam jërëjëf sëñ Bam qulubu jumlati allazina aflaxoo liyatawajjahat wa rabbil muslihoo xol boo lamb fekk ci Ahmadou xol boobaay ka nar a texe xol boo lamb fekkoo ci Ahmadou xol boobaay ka nar a texe di alhamdulilah nan sant yàlla bu baax bi na suñu borom boole Sëriñ Tuubaa muy cër bu mat sëkk tey kaw foofa kaw adduna ak alaxira nan sant bu baax a baax nag sant sëñ Tuubaa rek sant sëñ Tuubaa rek jërëjëf sëñ Bam nan góorgóorlu ndax ku sëñ bi tànn ko ne am na lu tax mu tànn la tax mu tànn la nag donte xamagoo ko war ngaa góorgóorlu ba nekk ca wala nga di ca jéem a nekk ba muy leer ci yow kon nan góorgóorluwaat nun ñii nga xam ne nun la Sëriñ Tuubaa bàyyee liggéeyam bu réy bi yaakaar sëñ Tuubaa rek wóolu sëñ Tuubaa rek jërëjëf sëñ Bam hullabu jumlati lazina aflaw liyatawajjat wa rabbi muslimun jërëjëf sëñ Bam kon sëñ Tuubaa moom lijjanti na suñu diggante yàlla ba noppi li ñu dese nun nu lijjanti suñu diggante ak sëñ Tuubaa mag ñi nag dañ daan wax ne sant yàlla mooy nga fexe ba mel nu neex sëriñ bi ginnaaw bëgg ko nag ba mu nekk sa xarit nag melal nu ko neex waaw loolu mooy lay fekk léegi kon melal nu neex sëñ bi damay wax ne bu fekkoonte ne bis bañ ci ba taxawee ñu ne suñu borom a nga nee yonent bi ma nga nee sangu bindéef yëpp sëñ Tuubaa nga nee dama leen di romb ñëw fii ci sëriñ bi loolu ma doy te dara mënu ma doy la fi mu lool